mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal te projet boobu mooy sauver le Sénégal. jox kon muy noonu Amadou Ba ay mbiri xaalis bu ñu dencoon ci nëbb ko mu tolloon ci 141 milliards jamono ji ay mbiram ñu ne 6 am na ci yoon moom fi nekkoon premier ministre benn rapport Cour des comptes bu jëm ci question finance publique boo xam ne mi ngi amoon entre 2019 ba mars 2024 ci dépôt à terme yenn ay caisse boo xam ne dañ ko ubbi woon dugal fa xaalis ba doon jaar trésor public te trésor public moom gisul déggu waaw Cour des comptes nag moom ginnaaw bu mu yëngalee boobu lépp dossier jël na mbir ma daal di koy jébbal bu sukkandikoo ci l'observateur waa justice ministre de la justice kon mbir ma moom ca procureur la daal di wutali kon moom fi nekkoon nag ministre économie ak finance ca jamono yooyu moom ay signature yoo xam si daal ci loxoom la ko signé woon demoon ci boobule xaalis moo ki nga xam si nekkoon na fi moom it ancien directeur général du trésor di Cheikh Tidiane Diop moom it mbir ma ñu loxaam a nga ci ñu ne Amadou Ba nag bu ñu xoolee ab lettre boo xam ne daal daté woon na le 30 juin 2026 signé woon na moom Amadou Ba ab xaalis bu toll woon ci 4 milliards 127 millions ak intérêt ba toll woon ci 3,5 ak beneen boo xam ne si mu ngi woon si Cheikh Tidiane Diop la woon mu daté woon boobu moom le 3 juin 2025 waaye daal li ci gën a wér daal moom mooy xaalis yooyu yëpp ñuy topp toll na ci 41 milliards 87 millions 194 mille 249 xaalis bi nag daa jëlul fi mu war a jaar dugal nañ ko génnee nañ ko avant période élection yi fa mu waroon a jaar jëru waaw loolu daal moom mooy coow li loolu la ñuy gëstu nag ba xam mbir moom lu mu demee da ngeen ko fekk ci l'observateur ak seen web. ci leneen lu ni addu mu di rek Adamo ak ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck jamono ji nag moom Cheikh Yérim Seck ña ngay daal di partager ay vidéo fu nekk ci réseaux sociaux yi moom Cheikh Yérim Seck muy xam ne rek moom du saaga kenn dafay fay ñu koy saagaal maanaam daal ma ngay wax ne daf daan fay ki nga xam ne moo di Adamo mu koy saagaal jamono ji loole daal nekk loo xam ne lu doy war la tax nag ñenn ci Sénégal yu bëri jëmm ji bett leen lool ñuy wax ne nag kii ndekete du nawle du dara nit ku ñàkk jom waaye tam nit koo xam ne amul fenn fu mu jëm moo di Cheikh Yérim Seck loole ñenn ci Sénégal yi ñoo ko daal di xamle ginnaaw loolee moom Cheikh Yérim Seck daal lii mooy li nga xam ne nag daal na koy xamle di wax ne rek moom du génn di saaga kenn ndax kat ab sëriñam daan na wax naan kilifa du saaga waaye dana bëgg ku ko saagaal kilifa du xaste waaye dana bëgg ku ko xasteel maanaam moom ma ngay wax ne daal loolee wasilam moo ko daal di xamle tax nag moom kon ma ngay wax ne moom bu daan bëgg saaga kenn wala bu ko kenn saaga moom du génn di fay waaye dafay jël xaalis jox ko ki nga xam ne moo di Adamo mu daal di koy saagaal loolee nekk loo xam ne nag jamono ji jur na coow Sénégal yi bari di ci daal di àddu di wax ne kon moom Cheikh Yérim Seck daal ak ñàkk faydaam tax na rek mu daan jël xaalis daan ko jox ki nga xam ne moo di Adamo ngir rek mu koy saagaal ñi nga xam ne jamono ji nag ñoo fi nekk te neexuñu ko daal ñooñu ñëpp rek moom wax na ne Adamo mi daal daan fay mu ko daan saagaal ñenn ñi nga xam ne rek bëgg na leen a saaga moom journaliste bii di Cheikh Yérim Seck daal moo xam ne loolee jamono ji nag tax Sénégalais yi bari di at di wax ne est-ce que lii sax lu am la wala lu amut la jamono ji nag la ñuy déglu moo di réponse ki nga xam ne moo di Adamo ndax mbir mu ni mel moom daf koy confirmer mu Adamo wala itam dafay weddi mbir mi nga xam ne Cheikh Yérim Seck wax na ko mu nekk loo xam ne lu doy waar la moom Adamo ñuy déglu nag ba xam fan lay daal di mujj jaa ngeen jëf.